Alors Abdou Khadre Sank nekk maître coranique en même temps coordinateur ànd sàmm jikko yi au niveau département de Mbacké xam naa wax nañ ci benn facette muy maître coranique ak politicien waaw dañuy dem ci beneen facette muy directement muy coordinateur ànd sàmm jikko yi tey ji ñi ngi wax ci affaire LGBT maanaam Idrissa Gana Gueye nekk joueur sénégalais ñu wax ne tey dafa bañ na de du sol maillot Sénégal ba loolu bari na coow yu ci am tey en tant que coordinateur ànd sàmm jikko yi ban analyse nga ñuy defal foofu waaw foofu analyse bi ciy def mooy bu ngeen seetloo ay at a ngi nii ànd sàmm jikko yi ñuy woote jëm ci sàmm jikko yi ñenn ñi dégg nañu ñenn ñi dégguñu. non seulement sax dañu diaboliser dañu traité ay malfaiteurs ñi dañuy traité ay terroristes ñenn ñi dañuy jëm ay baat yu ñaaw ñaaw di ko traité ñan ànd sàmm jikko yi baat yu ñaaw ñaaw yaakaar naa ne yooyu dafay am ku mel ne Jibril waa ñoom ñi nga xam ne xëy na seen intérêt personnel wala seen intérêt politique la ñuy sàmm ak ñeneen ñoo xam ne seen intérêt politique moo leen tax a jóg d'abord ñoo xam ne woote bi ànd sàmm jikko yi maa ngi ñëw ci li nga laaj bu ñu ko comprendre woon rek de ci la ñu xam ne acte bi Gana def foofu la xeex bi ne ñooy bu ñu wootee ne sàmm jikko yi ñu bëri dañ daan wax ne parce que yéen ñii yaa ngi jaay seen bopp ñii ngi tox fii affaire baregewu yamba et cetera yéen xeexu leen loolu dama daan faral di wax ne nit du bëri ay adversaire parce que su bëri ay adversaire rek pour nga am résultat du yomb ma war di wax ne ñun li ñu engagé tey ji ñu ko wax du ab régime politique la ñuy xeex waaye projet la ñuy kii benn agenda la ñuy xeex agenda boo xam ne occidentaux yi dañ ko am ba ko imposé adduna bi rawatina réewi Sénégal yu néew doole yii comprendre nga bi mu ñëwee ci Sénégal nag Sénégal dafa amoon démb am mbatit moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu war ko sàmm ni suñu borom bindee doomu aadama ne wala zakaru kalunse ne lii mooy góor lii mooy jigéen nii laa ko définiree góor su tollee ci digg benn âge bi dafay wuti soxna takk ko labat ko am ci ak njaboot jigéen dem sëyi moom itam am borom kër boo koy takk léegi ñoom occidentaux yi ñu ne léegi loolu nekkatul al unsa sakar unsa ñu ne léegi mbir yi ajotul ci loolu léegi mbir yi ci mu aju léegi mooy nit ki su màggee moom moo sañ a définir boo xam ne man góor laa mais jigéen laa bëgg a doon ne jigéen laa mais góor laa bëgg a doon te 1948 déclaration universelle bi nga xam ne droit de l'homme defoon na ko ñoom dañoo waxoon ne góor jigéen ñi boole wuñ leen woon ci nit ñi ñu dese la ñeen jàppee waaye bi ñu def seen déclaration boobu dañu léegi ñoom dañu la war a jox seen ak seen yelleef ndax ñoom ñoo ñëpp a yam loolu ñu ngi ko def mu tax jëral nañ jël ay def ci ay séminaires yu bëree bëri ba ci la 15 juin ba ci li ñuy wax la résolution 17L9 15 juin 2011 lañ ko def waaye jiwuñ foofu ñu forcé ko état yi ci àddina bi yëpp ba ci Sénégal mu doon loo xam ne force lay doon weñ seen loxo ba Sénégal nangu la ndigal loolu yi tàmbaloo ko ci 2013 jëm ak moom ba 2022 parce que loolu dafa mënul ñàkk dañ ko forcé mënul ñàkk mu def ko bi nga ko forcé nag Sénégal dafa liggéey benn document boo xam mi nga tuddee SNEC 2 SNEC 2 boobu boo ci demee mbokk yi la muy jàngale mooy xale yi ci école bi nan lañu leen jàngale ak góor jigéen bañ tàmm ko ci seen i gët seen i nopp tàmm ko dégg seen i làmmiñ miin ko ba buñ gisatee ak góor jigéen loolu dootu leen déranger maanaam rappel historique boobu bu ngeen gisee ma indi ko li muy gudd moo joo France ci waxtu wu jot ñoom ay bis yoo xam ne dañ koy jagleel drapeau wala couleur arc-en-ciel yooyu pour bëgg koo fese ci àdduna bi defal leen promotion Gana Gueye nag bàyyi xel gi mu bàyyi xel am réewam mooy Sénégal mu ne déedéet man du ma sol loolu maxi bu njëkk bi mu def ko maxi bi mu def ko léegi nag saakay jibaat na parce que ñoom loolu rek la ñuy def te xaste ak ŋàññi léegi nag lu mel noonu bu demee bu dalee suñu doomu réew Gana Gueye defalu ko boppam defalu ko France Sénégal la ko defal Sénégal la siggil defalu ko ànd sàmm jikko yi kon Gana Gueye ku ko xam ne milieu sport ni mu extraordinaire ni mu denee itam lu neex ci ki bëgg a dund ak féetarlu rek waaye mu bàyyi loolu lépp ne man nag sama diine ma gënal lépp mais sama mat yi mooy sama aada bu ma gënal du ma def loolu kon ñun Sénégalais ñoo war a nekk ci gannaawam jàppale ko ne ci gannaawam waaye xeex la ko jàppale ko ci jëf ak wax surtout wax parce que jamono communication lañ nekk te France dañ cee aay France mën na la communication rek lañ am ci adduna bi leneen lu dul communication mënuñu ci dara boo dajee jëlee sport seen équipe bu football bi boo jigéen ne li ci Sénégal am Afrique am ko ci gañuñ bañ jaaxle ci coupe du monde bi njëkk jël keneen ko jël africain la c'est daan lu mu doon algérien
Karim Benzema lu mu doon algérien. seen joueurs yi lay nuroo ay tubaab sax duñ ay français. comprends nga. bi ko mujjee jël Mbappé lu mu doon du français. ak yeneen. jamonoy franc français bi mu daanoo biñ jaaxle ñoom français dañoo ñëw Afrique di yalwaan xam li ñu koy waxee yalwaan si. booba Sénégal Afrique 2 millions moo fi jugee la leen Afrique sarax 2 millions yooyu suñ Tuubaa suñu sëriñ. sarax na leen ci téeméeri junni Afrique gépp 2 millions yi ci jugee. kon français ñun ñoo ko amal njëriñ waaye amulu mu ñu njëriñ kon mbokk li ma bëgg junj foofu mooy nekk gi ñuy nekk ci gannaaw Gana Gueye mooy dañ ci nekk stratégie mooy xeex la ko bés bu ñu ko taxawee génn ci seen gimiñ ne dañ koy menacé ci kaddu baa ci jëf baa ci wax wala ñu bëgg koo weer xañ ko palaasam bi muy fubalee wala ñu bëgg koo buntu xatal ci ay yu bëri di ko commencé resté yooyu ñun entreprise yi nekk Sénégal xam nañ ko entreprise française yi fi nekk yëpp nañ leen boycotté buñ ñem ci boycotté leen sax waaye nañ leen sanctionné bu ñu leen dàquñ sax ñu génne leen réew mi noonu la ñuy xeexee soo ma mayee man loolu defoon naa ci away wu am solo parce que loolu daf ma ñàkk yàgg yitteel te way wu ma ci defoon lu mel nii laa gisoon damaa gis ne président de la république Macky Sall bi ñëwee ci réewum Sénégal ba léegi entreprise français yi ni ñu safee ci Sénégal benn entreprise minu ci dafa jégg dayu sax nga gis Alstom ak terre bi uranium ak zircon bi lépp def leen ko jox moom président nga xam ne boo xoolee France ñoom dañoo wax ne créé nañ 12000 emplois fii Sénégal waaye 12000 emplois yooyu ñu créé woon ci jamono jooju anañu fu ñu dëkkee kan moo leen gis kan moo leen xam ko gis dama ko wan man gisuma leen xaw ma leen ana ñooña waaye France li tax ma defoon way woowu itam ñooñu lam fii loolu ñu mu tudd ne 12000 emplois créé na ko lim fii gagné du ko wax te bi ñu ko xaymaa ñun gis nañ ne at mu ne dana fi jëlee loo ëpp junniy milliards di wéy fii Sénégal te loolu duñ ko tudd fenn te junniy milliards di wéy di ful di dem ñu gis na Bolloré mi nga xam ne président de la République Abdoulaye Wade génne woon na ko réew mi Macky Sall daf ko indiwaat moo tax ma ne moo gën a yées parrain ba Ali Bongo yéenee franc-maçon yi moo ko toggoo moo tax ba góor jigéen ñi am liberté te ndaw su ëmb sañ na ko avorter lu ñëw mu jox tubaab yi fàtte ndaw ñi sàggan na mag ñi toroxal jigéen ñi meññit yi feeñ ci réew mi jox na leen ko bisang ci bis yi dana ñëw leeral ko carrière bi mine industrie ñoo ko cëroo laa xawla biib yaras tugal lay tiitaroo yaras mooy complexe agriculture agro industrie erametek sokosine cimenterie gaz bi mu jox ko air liquide PTP effacé jël péage bi yokk nam ko soobee te cëraloo na Sosia séddu Satom Total la njëkk a séddu aw nitam. macha allah. ma ne cëral na waa Auchan cëral waa Casino moo tax ba ndaw la fi yaxantu daanu Télécom ak média bi ñoo koy saytu Sonatel ak Orange di gën du yaatu Atos Canal Plus ci wàllu banque ak assurance France teg ci tànk te jox na Air France bu yàgg-yàgg aérien tourisme ñoo ko ŋànk ICS ca wet ga ñàkk maana ICS ca wet ga ñàkk maana xanaa xamoo Bolloré desi wan na loolu bu ngeen gisee ma tudd ko mooy dama wax ne entreprise yi ma lim ak yi ma lim yëpp ci loxo France na ne te lii moo ëpp solo ci am réew ñoom ñu bëgg ñoo fontoo dañuy manipuler nu mu leen neexee waaye ndax France rek ñoo tedd ci àdduna bi wala France rek ñoo am xel wala ñoo mën a liggéey te pourtant sax ñoo gën a delti ginnaaw ci àdduna bi bi ñu jaaxlee ci wàllu Allemagne yi di leen not di leen bëgg a rey Afrique ñoo ñëw wàllu leen te bañ la wala ci lañ jot seen bopp kon ñun ñoo leen libéré léegi nag loolu noonu ci lañ nekk ci gannaaw Gana Gueye jàppale ko te ma wax ne ku nekk xam ne ñoom li ñu ragal mooy boycotté man na maa tudd lu mel ni Total mi nga xam ne yaakaar naa bu ñu xoolee président Macky Sall bi mu soog a toog Thierno Alassane Sall contrat bi taxoon muy démissionné ci loolu la jógee woon tax Total moomu am na benn tubaab bu ñuy wax Alain Deno bind na ci benn livre bu am solo yaakaar naa de ko waa Total El Hadj Somm la tudd parce que Total intérêt bu gis ci ab dëkk jaral na ko lu ne nu muy def ba jot ca du xool nag réew mi ñi ngi dee ci xiif du xeex du xool ni ñu rayante ci seen biir te gis nañ ko ci ay dëkk yu bëree mu collaboré ak ñoom dëkk bu mel ne Congo Sassou Nguesso nga xam ne dañ ko gañ ci ay élections yu leer ñëpp xam ne gañ nañ ko mu lëkkaloo ak moom dem fa ba ñu bëri
wax nañ ne ba mu xeexaayatee ba jot ci réew ma di reyante ay bakkan ba jot ca Total mu nekkoon ci ginnaawam. kon ñun nañ nekk ci gannaaw Gana Gueye waaye bu ñu ci nekk itam seen intérêt yii nga xam ne tubaab xamul lu dul intérêt nañ ci dul baaraam. macha allah jërëjëf Serigne Abdou Khadre Sankhé ci kii bu ne am solo boobu nga xam si ne def nga ko ci entreprise française yi nga xam si ne ñoo nekk fii Sénégal xanaa li ñu jagleeloon ci waxtu mat na booy tàggoo suñu mbokk internet yi Rafah TV yan kàddu lay doon. jërëjëf xanaa di santaat rek di wax ne xëy na bërëb bii mooy suñu ñaareelu yoon wala ñetteelu yoon ñu ñëw fi. waxtu jot leneen ñor rek mooy jàllale information te information dafa bokk ci yu am solo yi. fata bayyanu gi nga xam ne alxuraan jàngal nañu ko ci ngeen di góorgóorlu seen képp kattan. alhamdulilah jàpp naa ne kenn mësul dégg ñu ne Rafah TV jàll na information boo xam ne bu dul noonu la. loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. ndax bu amul ñu yëgul ndax ñi ngi ci dëkk bi. beneen bii desaat itam mooy di sant rek di wax ne nit ñu baax ñi bu ñu découragé ci politique. parce que politique du neen la lu dul participer ci sa développement wu réew. te jàpp naa ne jàmm yàlla gu mag a mag rek la. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Serigne Abdou Khadre amoon nañ mbégte kontaan te ànd ak yow ci émission bi di la jaajëf tamit wuy ci bi nga xam se ne wuy si nga ko waaye tamit di jaajëf suñu mbokk internet yi nga xam se ne moom lañ àndaloon ci émission bi di la voix du peuple encore une fois di fàttali tam bi nga xam se ne moom lañ doon waxtaane muy affaire politique bu polémique sur le parrainage maanaam coow yu bëri yi xam si ne moom am ci parrainage bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ci beneen émission jërë ngeen jëf. Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. waaw chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhoul Khadim moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique waaw publi reportage réalisation documentaire téléfilm waaw wala lépp lu ngeen mën di soxla yéen ñiy organiser ay màggal cant yi gàmmu yi cérémonie yi Rafah TV amuñ ci morom soo bëggee ñu filmer la diffuser la waaye boo bëggee itam ñu filmer la jox la say image wala say vidéo fépp foo bëgg nga yóbbu bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun 77 433 39 39 Rafah TV waaw moo mën ci seeni événement